hey waay Mbine Ndiol a ngi noonu ndeysaan borom Joal waaw tey maa nga li mu def dañuy xàmmee mbër ak Sika Mbaye billaay walaay ca biteel ba la ca béjjén ba oh il faut bes ne no mbir cosaan a fiyog na ndeysaan waaw doole ma may ma naan ay waay doole ma may ci biteel yi l'enfant chéri de Mbour Géej ndeysaan jarbaatu Kase Diop baa ngi noonu le grand champion waaye mu ngi ànd ak Mor Dega mu ngi ànd ak Mor Dega ndeysaan doomu Pape Baxane Gomis la àndal ndeysaan mu àndal lambolog la doomu ndey Siaka Fall la tamit ndeysaan doomu ndey Baye Mbaye waaw xale Mbour baa ngi noonu mooy borom firi bàcc moo ngi nii nee na moo ko moom nee na ku ko sàcc ku nekk nag di nga ko fay nee na bu jeexee rek jeex na maa la wax loolu maa la wax li ndeysaan ngel jon waaw kenn yow jëlal ma loolu sa ginnaaw moo doon doos daal yoon tey Manga dafa innové li nga xam ne mooy laamu ji billaay wallaay taalaay ndeysaan nee na delloo na mbaatu sa ndaala ndeysaan aada cosaan waaye kamay seen sa ginnaaw daa mel ni Mbine Ndiol bu Joal la de moom la damay xaru waay